asalaamaaleykum yéen ñuy suivre seen chaîne IELTS Center donc tey dañ leen indi beneen mot mooy handout. Handout c'est quelque chose comme la nourriture, des vêtements ou de l'argent qui est donné à quelqu'un qui est pauvre mooy loo nga xam ni lekk la wala ay yére la wala xaalis la boo xam ni dañ koy sarax koo xam ni dafa ñàkk voilà donc loolu la ñuy wax handout. Exemple, she sat on the sidewalk asking for a handout. Donc, phrase bi mu ngi signifier elle s'est assise sur le trottoir pour demander l'aumône. Donc, mu ngi toog ci peggu tali bi di saraxu, ok, di sàkku sarax. Donc, handout moom mooy sarax, ok. Donc, au pluriel handouts la ñuy wax. Donc, mot bi mën nañ ko def au pluriel da nga siy ajouter s rek. Donc mot boobu lañ lay indiloon tey prochainement incha allah ñu di leen